moom ci boppam mooy la nga xamante ne bii ba yàlla digalee Iblis ni ko sujjóotal Adama bañ bu mu bañ digal loolee moo ko def lu ko dal Adama it gis nañ ni tere woon nañ ko def na lañ ko doon tere te teewul suñu borom jéggal na ko waaye loolu am na solo nan loolu waa asalaamaaleykum mbëggeel ñu koy wax meneen laajoon nañ ma ko rek ci Amérique amagul ñaari semaine xam naa bu kaset bi dikkee da ngeen ko dégg waaye ma jaaraat ci kon fii rek mbëggeel xam ngeen ne ay xeeti mbëggeel la am nit dana bëgg lii ndax njëriñam nit dana bëgg lii ngir rafetaayam nit dana bëgg lii ngir yéem ko yéemu ci nit dana bëgg lii maanaam li ñuy wax naan l'amour commercial bëgg koo xam ne njëriñ nga cay wut ak l'amour sensuel xam ngeen ko l'amour ay amour yu bari ay bëggeel nag ni nga xamee ne bi ci gën a dëgër mooy bëggeel goo xam ne daanaka amatul illa ni ñu waxee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam sidna Abubakar maanaam dafa bëgg Muhammad mii yonente bi sidna Omar bëgg yonente bi nga xam ne mooy Muhammad loolu wute na ki nga xam ne Muhammad la bëgg fekk Muhammad di yonente moom Muhammad la bëgg ba nga xam ne bu doon yonente def ko bëgg boo xam ne nu mën a mel bëgg na ko bëgg bu mënu la rek mooy bëgg bu amul illa mooy bëgg gi gën a dëgër ci bëgg yi sidna Omar dafa bëgg yonent bi fekk yonent bi mooy Muhammad kon yonent gi mu nekk moom la ko bëggee bëgg bu am doole ba waaye ba tey gëree ko ëpp doole nga xam ne moom daf ko bëgg ba nga xam ne nee ñu sëriñ bi bëgg gi nga xam ne moom nga ko war a bëgg ba mu mat boo ko gisoon mun mooy yàlla du tax nga sa bëgg di wàññi ko bu la xañoon li nga bëgg lépp it du tax mbëgg gi dara wàññi ko ci bu la defoon li nga gën a bañ it du tax mbëggeel nga dara wàññi ko ci mooy mbëggeel bu mat bu nga xam ne amul illa te dara mënu koo xont dara mënu koo dindi ahlu tasawuf noonu lañ gisee mbëggeel tax mbëggeel day dindi aadami maanaam mbëggeelu taal bi ci seen day dindi nite gi mu nekk nite melaw nit wi dañ koy dàq mas nañ ko nekk ni ci beneen conférence bi waxee ne sëñ Tuubaa dafa doon jàpp taalibe yi di njëkkante njàpp mi di ko naan ak di ci diwu benn naa ne ko war man te li ma jaaxal sa njàpp mi ñi di ko naan te njàpp mën na am sobe ndax da ngay raxas sa ay cër loolu la xamul lu ko war mu ne ko suñu borom dafa leen a nëbb sama ayib maanaam nekk gi ma nekk doomu aadama sax feeñatul si ñoom gisatuñ ko ndax xeeñ yàlla ba nga xam ne daraam feeñatu lu dul yàlla daraam léppam nëbbu na yàlla rek a feeñ nga xam ne daanaka ki koy xool dafa mel ne yàlla rek la koy xoole kooku moo ko bëgg bëggeel bi nga xam ne dara mënu koo dindi te dara mënu koo wàññi kooku mooy tax a àgg ndax sëriñ bi wax na ba tàyyi ne taalibe bi buum gi ko yeew ci sëriñ bi mooy mbëggeelam bëggeel ni ñu waxee ne sëriñ bi ci boppam daan wax ne sama bëgg gi ma leen bëgg du leen jëriñ dara waaye bëggee bëgg ngeen ma bëgg yéen moo leen di jëriñ kon nag taalibe bi ko gën a bëgg moo gën a mën a gaaw a jëriñu ci moom kon mbëggeel ni ma ko waxee bu fekkente ne kaset boobu ñëw na moom dugg naa ci détails yi ndax benn laaj yoon boo xam ne daanaka moo doonoon waxtaan wa bu ñëwee da ngeen gisee waaye pour gannaaw yeneen laaj am na ñu gàtte ñi ci loolu waaye mbëgg gi mooy boo loo bëgg te dootuloo ci rek booba def du ko bëgg ñi nga xam ne nag dañuy def inkaar mbëggeel boobu dañoo di mu fi yaatu boo demee Égypte rek taalibe Cheikh Ahmadou Badawi yi bu ñu ràññee ñi si jàppee Amadou Naras jooju di sikkar ba mu yàgg dañu mel ne gaynde mel ne ñu dof xamatuñu dara ma ne xanaa ku xamul Baye Fall ñii ñooy Baye Fall dëgg mooy ci jommi dañu ne boo jommee ci suba te war nga jommee jinne ne rajo leen ci suba jinne ju ndaw la waaye jinne ji mag boo dajee moom bu la nee rajo dootoo jommee ci mukk këñ mën nañ koo taalaat mën nañoo taalaat jël waaye doom kenn mënu koo taalaat mu tàkk taalibe bi dëgg noonu la war a mel ci sëñ bi léppam la war a bëgg lépp lu ko fas ni Seydina Abdoulaye ibn Omar dafa daan nekk ci benn caru garab bu sax buy soog a sax di ko jubbanti di samp bant di ko ci yeew di ci sotti ndox def bu ñu ko ne waaw yow garab gii lu mu lay jëriñ mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon ci wetam bëggeel dëggal ngoog bëggeel boobu
nekk li naa ci kii boobu Seydina Omar ibn al-As ci ñetti tolluwaay yi mu toll ak ni mu gën bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba xam ne mënu koo xool ba ko ko laajoon nu yonent bi mel du ko mën a misaal ndax mosu koo xool ba seppali ko. jërëjëf président yaakaar naa ne. am na beneen boo ci tegoon. waaw li ma ci tegoon mooy diggante ak amul woon tax maanaam diggante diine jëfe digal ak bàyyi tere ndax ñu la waxee ni iblis maanaam jëfe digal ni ko yàlla digal ni ko sujjóotal aadama ñàkk bu ñàkk a jëfe digal moo ko teg tey jii ko daal suñu maam aadama itam xam na ni yàlla da doon bu lekk ca garab bee mu lekk waaye lekk bu mu ca lekk loolu da koo tere waaye teewul bu mu ki ko am na bu mu jaarale mu jéggul ci la jéggulu bu leen borom jégal ko d'accord waxtaan bi mën na guddi de loolu de mën na bari lool waaye gàttal di def tere yi ak bàyyi yi ndigal yi yëpp garaaw la lu ci nekk lu rëy la lu mën a indi ak texee di waaye nag nu dugg ci détails yi misaalum Adama ak Iblis faral nañ koy waxtaane Adama ak Iblis nag dañoo wute ci façon moyen benn moyinu Adama mooy liñ ko tere mu def ko Iblis a ko sabab ñaareel ba Adama ci boppam gannaaw ku ñu yërëm loon ca azal nga xam ne defaru bu dootul yàqu la dafa daal di tuub Adama ci boppam bu mu lekkee ci garab gi dafa dal di nangu wëlbatiku fu mu jublu rek xelam dem ci suñu borom day wëlbatiku foofa suñu borom di ko natt ne ko xanaa da nga may daw mu ne ko déedéet dama rus yëre yim soloon yépp wadd mu dagg ci cari garab yi di ko muure boppam Adama ci boppam bi nga xamee ne def na loolu mu def te mooy garab bi ñu ko tere woon mu lekk ci am na yu bari yoo xam ne yii li ñuy wax circonstance atténuante am na ci ndax benn Iblis ba nga xamee ne mënu la fexe ba dikk ci Adama wax ko sant ko lu yàlla tere mu def ko mu jaaree ci Hawa ndax li Hawa nekk jigéen Hawa ci boppam moom moo tax li tax ñu ne inna kaydakunna azimun la Iblis tere woon ci Adama Hawa moo ko man ba mu jaaree ci Hawa la ko def Iblis Adama bàkkaaram moo gën a woyof ndax dañ koo juumloo fàtteloo ko Iblis nag bañ gi mu bañ daf cee boole rëy ak ndëkk yàlla ndëkk suñu borom ci bëri ne ko man maa gën ki nga may sujjóotloo ñu wax ko wax sujjóotalal mu bañ gi mu bañ ba sàkk lay ngir maanaam justifier boppam wane ne man yaa ngi ma bind ci ndax Adama ba nga xamee ne suñu borom xàjji na ko dafa dal di dellu gannaaw toraxlu jooy na nangami jamono Iblis nag dafa dal def tajabur moom ak takabur dal di gis boppam walbatiku wane ne moo gën Adama indi daal ak rëy gu mat sëkk ak bañ gu mat sëkk boo xam ne rëcc wu ca dara dafa dal di wane ne li mu nekk mooy dëgg ndax jaamu na suñu borom waxuma fenn waaye ci suuf si ba nga xam ne nee ñu foo def sibra si Iblis su jot na fa nekk na sangu malaayika yi maanaam malaayika yi newoon ci suuf nekk na seen sang nangami at Iblis jàng na ci lawhul mahfuz ne buñ demee ba ci jamono sàngam suñu borom dana digle dara dana am ci malaayika yi ku bañ gëmul loola ba bis bi nga xamee ne suñu borom digle na ñu su jot ci Adama mu ne nag mu ngi seet ba xam loolu ñu waxoon ndax am na kenn ku ñemee bañ wala déet moom boolewu ci boppam jàpp na ne moom moo gën Adama ba warul a su jot bi nga xam ne malaayika yëpp su jot nañu ba àggale wàññi ko nag fekk mu taxaw ñu ne waaw yàlla da nga du su jot rëy jàpp ko mu ne leen man du ma su jot maa ko gën kon ba tey wuute nañu xeetu moy ndax ki nga xam ne dafa moy ba noppi xam moy gi rëccu ko tuub kooku moom ku tuub suñu borom daf lay jéggal ku rëccu itam boole woo ci rëy suñu borom dana la yërëm waaye ki nga xam nag moo ci boole rëy ba noppi jàkkaarloog suñu borom wan ko ne loo man defal nangam lii man du ma ko def mukk dafa boole yeneen bàkkaar boole na ci rëy boole ci réer boole ci dëng akuk bañ akuk wane ne yàpp suñu borom yooyu mu boole yépp moo tax nag suñu borom moom baalu ko ndax baluwul jéggalul ba fee bu nekk buñ demee yomal xiyaam ba mu lakk ci safara yi ay junni at buñ ko nee tuubal su jot ci Adama te ñëw àjjana du tax mu nangu du tax mu def ko nga xam ne ko kon moom ca azal la ko suñu borom bindoon te fa mu war a jëm ba noppi waaye moom ci boppam moo ko dëggal ndax sabablu mooy waral suñu borom moom jaam bi day sabablu moom mooy dogal
dogal bi muy dogal nag fekk na jaam bi am na ci wàll ndax moo ko sabablu mu fekk ko ca ndax suñu borom bu fekkoon ne day jëf rek te duy sàkkul ay sabab ci suuf si kon ñëpp xam ko waaye nag sabab yi mu doxal digganteem ak jaam ñi mooy tax ñeen nag ci jaam ñi kiiraay yooyu nëbbu leen ba duñ xam yàlla ñi nga xam ne nag ñoom ñoo xeex ba xam yàlla ba xam ne sabab yooyu gisatuñ ko ñoom la suñu borom gën a yërëm waaye nag sabab yi moom mooy ci la jaar ba ci mu ku ñu lakk ci lañ la lakkee yaa sababu la tax ñu lakk la ku ñu yërëm itam yaa sababu la tax gannaaw ba nga xam ne coobaral suñu borom am na ba noppi kon weddi ndigal ak def luñ la tere ñoom ñaar ñëpp a garaaw waaye bàkkaar bi nga xam ne sa bopp da nga koo def ba noppi rëylu ko mu rëy nga xam ne daganaloo ko moo gën a woyof bàkkaar bi nga xam ne même bu tuuti woon da nga koo daganal wala nga rëccuwoo ko nga ne maa tey bàkkaar bi mooy bi gën a màgg bu fekkente ne nag dañu ne la nag defal lii def gi moom nga ñàkk def gi def ko nga bañ koo def moom rëyee ko gën a te muy loo man lu wóor ne mën na rëyee ko waral bul laal lii nga laal ko nag mën na am loo xam ne moo tax nga laal ko benn muy istiraar moo di ci naru yu daal xam nuñ ko mën a contrainte xam nuñ ko mën a waxee ci wolof ci lott ci daal mun loo koo ñàkk a def am na ay sabab bu ci nekk nag boo ci xam ne nag amul sabab boo xam ne dana ko def tabriir bu ànd ak dara ci rëy wala dara ci inaat mooy dëng loolu mooy bàkkaar bi gën a rëy bàkkaar bi nga xam ne nit ki moom jooy na ko lu mu metti metti bu ko jooyee rëccu ko rek bu tuubee suñu borom jéggal ko tuubit ñu am na ñetti sart ni ñu ko daan waxee rek loolu yaakaar naa kon loolu leer na te itam ñu ko waxee woon yaakaar naa bokk yi fi ñu toll nii waaw wax yaakaar naa ñeenti waxtu li ci des mooy ñaar minute yu topp te itam Serigne Abdoulaye Seck ñëw na waaye am na loo xam ne mënuñu koo bañ a laaj ndax bu fekkee ni mën nañ ñu ko rek loolu nga wax loolu ndax dina bindloo bopp muy ñi fi teew yëpp muy léegi boobu nga doon wax bu fekkee noonu lañ ko gisee te mu dégg itam nga xam ne noonu bu fekkee ni gisee ngeen noonu mooy wax lu nekkul itam nga leer doon koo leer mooy loolu nga xam ni léegi boobu nga doon wax léegi sëñ Sam te Iblis lu ko daal léegi boobu moo ko ko teg maanaam ma gis man sëriñ bi mu tàggee lii ak dongo yi waaw ndaxte moom dafa am lu ñuy wax xadis bu ñuy wax laa yadxulul janna man kaana fii qalbihi mithqaala darratin min kibri képp koo xam lu toll ni tarfata aynin mi ngi ci gën ci sa xol na dugg àjjana sëñ Tuubaa rek jëloon xadis bi yóbbu ko ci école yi di ko jàngale mais da ko pratiqué loo nit ñi ba réññee ci ñoom ñuy sukka karaam ngir ëllëg mu mën leen a sauvé su fekkee loolu bi mu ngeen baax ginnaaw képp ku ñu xamul mu ak lii tàggoo nga ak moom kon yaakaar naa ni luy danger bi ci nekk ñun jibiñu ko ginnaaw loolu itam laaj bi mooy dañ ko laaj ni ndax yonent yi da ngaa waxoon léegi ni yonent bu weesu rek weesu nga ci fi nekk moo compté maanaam président bi dem na président bi fi nekk la ñuy déglu ndax moo fi nekk léegi ndax loolu itam dëppu na dal na ñi nga xam ñooy xut bu zaman yi ndax loolu itam seen biir xew na ci wala nu mu demee bu nekk bi moo di noonu te ak rëy waaw ki mën a defar moom day fekk li alak taalibe bi mu dindi ko ci moom rëy moom moo gën a bon ci bàkkaar yépp ndax suñu borom nee na rëy mooy mbubbam màgg moo di am ñëgam moo jagoo rëy ku ko ci fekk mu lakk la rëy moom safara rek beneen melo bu mu mën a doon mën naa am lu ko wayafal wala lu ko kaafaara ba mu deñ ba borom dugg àjjana waaye rëy moom mooy ki mën tey defar rëy la war a njëkk a dindi bu fekkee ne dindiwul rëy mënul ki nga xam ne moo mën a fekk ki rëy mu fexe ba mu woyof nangoo toroxal boppam nangoo sikk karaam nangoo liñ ko sant mu def lu mu am attan koo joxe mooy xol bu defaru doom dafa mën ak manam kenn nga dentewu ko tax dindi rëy ci xol yi mbooloo yu bari ku mën loola ko mën rëy nag bu xasee dañ nit ki yomba defar daanaka ku rëy dañ ci moom sax mooy ku defaru waaw ñaareel bi moo di yonent yi yonent bu wéy bu ñu yónnee beneen booba yonent mission jeex na toppaloo tuñ ko royloo tuñ ko ci teew lañu roylu moom la ñu déglu moom la ñu topp xubbul xawsu li moo am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw dafa boole
martaba yonent yëpp ak seen cër yëpp boole boppam xurbul xaws dafay doon la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën na koo doon ci cër boo xam ne yonent sàngama ko moomoon moo tax booy yër téere yi foofu yi da nga gis ñu ne diw Muusa wi maanaam ko jóg yonent yàlla Muusa wala diw Isa wi ko jóg Isa la wala diw Yaqub bi wala ñu tudde ne yonent sàngam la tekkiwul ne dafa bàyyi diine Muhammad sallallahu alayhi wasallam topp diine yonent boobu déedéet waaye ñi nga xam ne yonent yi yëpp seen cër yi dañ ko doon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom dañuy doon ne kenn ku ci nekk cër boo xam ne beneen yonent ko doon noonu nga bokk comme yonent boobu moom la ñuy ne misaale ne diw nanga bi yun maanaam Isa bi yun wala Muusa bi yun wala Ibrahima yun wala loolu waaye bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaya ji wàcc moom ne inna diina inda Allahi lislaam diine ji yàlla nangu mooy lislaam om yebtax gal islam diine fan yoqbal minhu ku dikkee yàlla beneen diine bu dul l'islam depuis ba Muhammad ñëwee ba ba saa di taxaw yàlla du nangu diine jooje loolu xurbul xaws mucc na ca ndax dafay doon yonent bi ci matal sharia doon ko ci xaqiqa doon ko ci zahir doon ko ci baati ca kem li ci yàlla ci moom ak kem lam ca attal boo gisee ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana yebal ci bopp bépp téeméeri at waa joo xam ne bu ñëwee day beesalaat diine ji beesal maanaam day beesal xoli nit ñi delloo si nit ñi ci diine xamal leen yàlla am na benn conférence boo xam ne loolu doonoon thème ba maanaam al mujaddid Cheikh Ahmadou Bamba al mujaddid ñu waxtaane mujaddid yi ko jiitu woon ak li ñu def ak nañu meloon ba ci moom itam tëj jiidam ni mu ko waxale boppam ak ni mu matale charte yi ak ni mu ko defee ñëpp gis kon xutbul xaws du gën mukk diine l'islam mënu la nekk mën na doon na nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne beneen yonent ko doon noonu mu nuróog yonent booba ay mbir ci baatin ak ci zahir mën na nuróog moom ci ay nattu mën na nuróog moom ci xam-xam mën na nuróog moom ci jaamu yàlla mën na nuróog moom ci tegg mën na nuróog moom ci ay mbóot yoo xam ne mbóoti secret la yoo xam ne nit ñi xamuñu ko loolu mën na nekk waaye nag l'islam dong lay mën a nekk mënu la nekk ci beneen diine bu dul l'islam am ak li nga xam ne martaba bu kaw bu muy amee féete kaw yëpp du tax mu génn mukk l'islam kon loolu mooy tontu li. waaw beneen kii laaj bi ci ngeen day laaj nee na waaw ndax murid yëpp àjjana la jëm te loolu lañu yaakaar loolu lañ jàpp loolu am sax te itam noonu la ko bindee mu ne loolu am sax waaw man maa ngi loolu waaw muy ne day laaj ay leeral ci maanaam xasida yi nga xam wala ay lenn ci ay mbir yoo xam ne sëñ bi wax na ci sëñ bi wax na ci lu mel noonu sëñ bi wax na ci lu mel noonu lenn ci ay bayti lenn ci ay bayti yoo xam ne sëñ bi wax na ci lu mel noonu waaw waaw bay su bari sax ay ñu wax naan waaw kooku sax mu ngi wax waaw mu ngi wax maanaam ahlu tasawuf yi njëkk ñëwoon sadiqin lahumoo waaye moom ci boppam wax na ne wajhu allazi yuhibbuni yabyadu yawma wujuhu su'ada tabyadu waxuma ku di taali waaye képp ku ma sopp bis ba nga xam ne ku texe dong la kanamam di leer ki ma sopp bu keroogee xar kanamam day leer nañ loolu doy na sëkk kon بمن أدخلت نفسي وجميع أهلي في جنة أكبر ورعاة الفضل لكم بين تقياتا يا ربي موهم sëñ bi danga wax sànq la leble waaw fukk ak ñett la maanaam waaw ne moom la li nga xam ne mooy saraxe waaw te leen jamono ji ak koo xam ne ni ñu bari dañ nañ ko boo leen lebal duñ la fay laa loolu nag bu ak julli ni lan mooy seen taxawaat ci loolu jullit ñi jamono dafa dikk yoo xam ne am nañu yeneen melo ba ñu xañ leen yu bari yu ñu amoon bunt yu bari ubbi ko woon sakk ci kaw seeni jikko ngir bëgg jullit ñi nekk benn kenn ku nekk yërëm sa moroom bëgg ko yéene ko li nga yéene sa bopp boo gisee lu koy lor nga taxaw attan caa sonn bu amee naqar nga bokk ko moom boo gisee lu koy jëriñ nga attan caa sonn ngir mu jëriñu ba tax kii lépp dafa jaaxle waaye yaakaar na ne ëllëg dana am lu mu fayee mu ñëw di la lekk nga war koo dimbali ngir yàlla ak yonent bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man nafasa kurbata
akhihi muslimi nafasa Allahu lahu qurbatan min al-qiyamati képp koo xam ne sa mbokkum jullit jàq na nga dindi njàqare loolu bu yomal xiyaamee suñu borom dana dindi njàqare ba nga xam ne njàqare yi bari na te metti lépp nag ki nga xam ne dañ koy dimbali lebal ko ba mu am fay la moo ëpp tuyaaba nga fukki sax nga amee fukki dërëm sarxe ko amee fukki dërëm sarxe ko ba muy fukk di téeméer nga sarxe ko benn fukki dërëm bi nga lebal sa mbokkum jullit mi lot nga lebal ko moo ko ëpp tuyaaba waaye bu ñu demee ba nga xam ne léegi xatara ngi ci boo ko lebalee du la fay ndax boo lebalee ñaar fukki nit xëy na ñeent wala juróom la ñuy fay bu boobaa buntu boobu sakk na mu des yéene ndax dañ ne nag niyatul mu'min ablahu min amalihi yéene nga ko lu baax waaye xam nga ne boo ko joxee du la ko fay te mënuloo ko amuloo kattan mën a maye lii boobaa da nga am yéene ji kon da nga am yoon ba ndax yéene ci boppam suñu borom daf koy fay dafa ne bu fekkente ne nit ki yéene na lu baax ba noppi def ko daañu ko bindal téeméer ba juróom-ñaari téeméer bu fekkee ne yéene na lu baax te mënu ko daañu ko fay fukk ba téeméer ki nga xam ne nag kon yéene na te mënu ko mooy ki nga xam ne bëgg na lebal waa jii kat mbokkam la waaye leer na ko ne wala am na sikki sàkk ci ne bu ko lebalee dana ko du ko fay te moom it aajo woon ne ko te kon dana lott ba toll fa kooku tolloon bay lépp boobaa yoon sant ko mu lebal ko bu fekkente ne nag loolu tax na defu ko yéenam jooju mën na taxaw taxawaayu jaamu yàlla ndax li ñu njëkk a sant jullit ci moromam na ko yéene li mu yéene boppam kon xam nga ne kon kii am soxla bu doon yow boo amee soxla da nga yéene soxla si faju kon sa mbokkum jullit mi am soxla yéene nga kon soxlaam si faju waaye nag mënuloo ci dara ndax boo ko joxee sa alal du la ko delloo dafa dëng bu boobaa yow da nga am tuyaa ba yéene gi waaye kenn santu la nga jox ko sa alal nga jox ko du la ko delloo waaw xanaa léegi rek man beneen bi ma génnewaat mooy lu mel ni tudd yàlla muy dëkkëru la ilaha illallah muhammadu rasulullah màgg gu màgg te itam mu gis ni bokk yi sax bari na ñoo xam ne ñoom nekk ñu fi di boole la ilaha illallah ak lenn loolu moo seen liggéey suba ak ngoon muy bokki ba faat loolu mooy seen liggéey suba ak ngoon te am na sax ñu ko def ba sooy ci tudd googu yàlla ba sax danañ ci boole ndax sewala leneen ak leneen loolu nag ma gis ni am na benn nga doon ci leeral waaye li nga xam ni Jaafar ibn Abi Talib doon na ko def ñi doon toog ci kanam yonent bi ba ci yàgg yonent bi ni ko asbaxta xalqi wa xuluqi waaw nuru nga ma ci ko nuru nga ma jëm mu jóg fekk ci kanamam te yonent bi dindiwu ko waaw te itam boobu ci xaal lay ko maanaam ko tax am yéen rek daal waaw loolu ahlu tasawuf ñoo ko doon ci sahaaba yi yonent yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam daana feccal suñu borom tabaraka wa taala Jaafar ibn Abi Talib feccal yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu lépp li koy waral mooy xol bu fees ak leer ba borom daanu yi nii nag ñooy wute waaye fecc ni daanu la ahlu tasawuf ak ñi nga xam ne seen xol set na seen ngëm dëgër na maanaam fees bu seen xol di fees ba dootuñu moom seen bopp mooy waral ñu réagir réaction boobu ñuy def nag mën nay fecc mën nay mbëkk dara mën nay tëb daanu mën nay yëg wadd mën nay naan mu tàng bu ne mën na ko doon ndax xaal lay doon xaal la boo xam ne nit ñi dañ ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi kenn ku nekk ak na ngay réagir dañ ne ndox buñ ko defee ci ndab couleur ba ndab la amee rek la ndox mi amee noonu la leer gi di dugg nit defe ki nga xam ne leer gi daf fekk muy nit koo xam ne tarab daf koo jege day def tarab bu dee koo xam ne ko xusnu maanaam njàqare moo ko jege bu fekkee ne leer gi dugg na ci moom day jàq benn muy jooy wala muy yuux wala muy xaaju Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu daana yuuxu topp àll bi di daw Muhyiddin Arabi am na bis mu génn di yuuxu ndax leer gi dugg ci kii xolam ba attantu ko fekk bàmmeel bu ñu gas mu dugg kii kuy jaay bàmmeel xam ne day gas rek bu néew ñëwee ñu fay ko daal di koy suul mu daal dugg ci biir bàmmeel ba yàgg ca loolu ndax xaal boobu ko jar dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Badawi daana yëg ci kaw terrasse ne jàkk benn tomb ci asamaan si rek ba am ay fan ba mujj nagu bët bi ñuuloon dafa xonq coy mel ne xal safara wi tàkk dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina ci ndawam la baal
tegoon nañ ko ku nitewul ndax daana topp àll bi di waaxu moo xam ne waaxu mu tàng jékki-jékki daal dina tafet njuuy daal di jaar jubluwaat feneen biñ ko koy laaj ci jamono yoo xam ne génn na ci xaal boobu mu ne ndaxam dafa am lu may woo te fu bu ma ci jubloo ba defee ne fii la ma dégg baat bi feneen bon yooyu nga xam ne nag gaa yi yàlla yi loolu daf leen di dikkal ñeneen ñi nga xam ne mën na am benn ak buñu si ñoom wala wuute nañu ak ñoom ci aw melo li ñuy waxee lawnul maa lawnul inaahi ñuy réagir neneen ñi nga xam ne ndax diggante jalaal ak jamaal dafa am ki nga xam ne leer noorul jalaali moo ko dugg mooy yuuxu noonu mooy waaxu xam wala muy yéeg wala muy dóor boppam ki nga xam ne noorul jamaali moo ko dugg dana fecc dana woy dana fo ñu def luy nuyu fo te du fo loolu ay secret la yoo xam ne ahlu tasawuf ñoom ñoo ko xam waaye fuqaha yi kese yi mënuñu koo xam xam nga dañu ne bidayatul fuqaha yi nihayatul fuqaha yi bidayatul fuqara waaw lu ko jeexoon na déedéet am na lu ci tegoon ci waaw léegi lu wax ma ne waaw laa ilaha illallah waaw laa ilaha illallah dañ ne téere yëpp wax nañ ne mooy ngën ji lu jóge ci lamiñ laa ilaha illallah gis ngeen si Saaw Shakoor ki Sëñ Tuubaa doon dénk radiyallaahu anhu ba ne ko laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah saxoo ko sàmm say cër ak sa gémmiñ xam nga nan ko waxee ba ne sa làmmiñ jeex gis ngeen Ibnu Ashir bi mu wax ba ne mooy ngën ji ndaxañteef loo denc ngir ëllëg gis ngeen def na Mawaahibul Quddus la wala Maxaaliqu Niiraan sëñ bi di waxee ne da ngay sax ci laa ilaha illallah di ko tudd ba mu jaxasoog sa deret di ko tudd ba mu jaxasoog sa yàpp jaxasoog seeram yëpp da nga gis kéemaan yoo xam ne kéemaan yàlla yoo xam ne day waar la loolu moo saxoo ko moo koy waral baat laa ilaha illallah mooy junj ni suñu borom li tax ñu sàkk lan mooy baatu laa ilaha illallah laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom farata la benn yoon ci dund nit ki maanaam mooy xam nga ne nit ki mu ngi ci lislaam gëm na lislaam kon gëm na Muhammad waaye la ilaha illallah bi bu fekkee ne moom da ngay sikkar nga yem ci moom it dafa am ay jaar yu muy jaarale nit ki ba àggale ko ci yàlla àggale bi ñu koy àggale ci yàlla mu ngi aju ci ni mu koy teewloo ni mu ko sellale li ëpp ci ulama yi dañu ne li ci gën nga di ko wax ca kaw say cër di ko dégg sa nopp di ko dégg muy aw ci sa cër yëpp mooy tax mu gën a gaaw a jeexital ci yow bu fekkee nag da nga koo saxoo ba noppi tey wattandiku soxlaal sa yeneen cër yi ci leneen da nga gaaw a àgg bu fekkente nag yeneen cër yi am na ñi ngi jëfe li ñu tere dafa mel ne que kuy duy ñu di ko necc di tuur fekki ndax bët dafa am lu ciy jeexital boo xoolee lu daganul am na lu ñuy tànqe ci leer bi doon dugg tóor nopp bu fekkee ni mu ngi déglu lu mu warul a déglu am na lu ñuy tànqe ci sa leer gi tóor bu fekkente ne itam sa loxo mu ngi laal lu xaraama laal lu daganul wala ngay lekk loolu yëpp lu ci nekk xeetu leer muy génne ci yow day tax nga yéex àgg mën nga sikkar lu yàgg doo àgg bu fekkente ne nag da ngaa ni ñu ko waxee ne saxoo ko sàmm say cër ak soo làmmiñ ni ko sëñ Tuubaa dénke waajooja bu fekkee ne da nga sàmm sa cër yooyu sàmm